mangi tuddu Madame Dembélé Khadijatou Konaré psychologue la mangi liggéey bëreub bu ñu tuddé hôpital principal Dakar ñi nga xamantani dañu leena xarafal té ñuy ay jigen bu ñu ñëwé sess ñu jambat yi ñuy jambat lu ci gëna bari moy lo xamantani dañuy yek wañéku ci ñom wuté ak seen yenen morumu jigen ñi nga xam tane xejna jottu ñoo dundu lu ñu mel xamuñu lu ñu mel wañéku bobu nak likoy gëna indi ci ñom moy que dañuy am ay jafé jafé yu bari lég lég ñu ci bari dañuy am ay jafé jafé ci walu sey bu ñu waré jotté ak seen borom kër té nek lo xamné saay su né da fay indi mettit ci ñom am ñu ci bari ño xamantane ci ëmb bi itam ak wosin bi dina doon luy diis ci ñoom di leen indil nag yeneen gàllankoor ci topp mën nga tollu jamono yoo xamantane sa dem ginnaaw kër wala say saw dafay jaxasoo wala muy génn te doo ko yëg bu ko defee mu jural la gàcce gu bari léegi-léegi itam ñu gis ñoo xam ne dañoo ñëw pour que ñu opéré leen waat ndax seen awra bi nga xamantane bañ leen di xarafal dañu koo dindi woon ak anam bañ ko dindee taxna ba mënuñu sey wala taxna ba dañuy yek ci seen bop ni ah ñoom wuté nañu té comme légui am nañu fajj kat yu xarañ yo xamné loolu mën nañ ko défarat bala ñooñu di leen gis di leen défal opération bu dañ leen di yebal ci ñun pour ñu waxtaan ak ñoom jappalé leen guuté leen ci loolu mënuñ ci waxtaan ak seeni borom kër lu ci bari mënuñ ci waxtaan ak seeni wajur lu bari ndax ñu ngi ragal buñ ci waxtaan ak seeni wajur ñooñu jëlé ci gatché ak naxar donc ñuy wëy ak seen naxar googu te ñu ci bari it xamuñu ne ñun ñii ñu ngi fi pour gunge leen pour ànd ak ñoom pour jàppale leen ci loolu ñu xool naka la ñuy dundee ak moom. Xarafal jigéen mu ngi jural jigéen ñi ber ak boddi bu nga xamante ne ñu ngi koy dund ak wéetaay ak naqar ñu bàyyi ci xel.